أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ووالاه mbokk jullit yi mbokk taalibe yi gannaaw ba leen yow baax a baax leen ziara mu mel ni ki ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk diiwaanu Bamba fépp fii ci diiwaanu Mbuur ku leen xam nag xam leen ci daara ji màgg joo xamante ni moo ngi nekk fii ci Mbuur ñu gën koo xamante alxadimiya ñu nekk ñoo xamante ni ñu yëngu leen ci mbirum sëriñ bi loolee sax waral na incha allah tey ñu seet leen ngir am ak ñoom jotaay bu am solo boo xam ne dana jëm ci liggéeyub sëriñ bi waaye liggéeyub jàmbaar ji fi nekk mu nekk sëriñ Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lu mel noonu nag moo tax ñu seet leen tey toog fii seen cellule bi toog ak jëwriñ Cheikh Abdou Rahmane ñu nam ma waxtaan ak moom ci lu jëm ci liggéey bi waaye tam bis bu rëy bii nga xamante ni ñoo ngi koy waajal foofu ci Dakar mu nekk 31 décembre Cheikh Abdou Rahmane gannaaw ba la nuyoo bu baax wàlla ziar dañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzubillah bismillah inna waliyallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xam naa ñu ziar ñëpp di leen dalal fii ci daara ji di daara yi diwaanu silkul jawaaxir fii axbaari sarair comme ni nga ko waxee di mandargaaw mouvement mondial pour l'unicité de Dieu nga koy bu sell boobu nga xamante ne en 95 la ko Serigne Salim bu baax ne yëkkati woon joxoon ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kon ñu leen di dalal ñu tàmbale rek déglu seen ay laaj ngir ñu ñaan ku tedd gi kàttanal nu ba nga xamante ne yi ngeen bëgg xam yëpp ñu xam ko ci wàccaay bés boobu màgg bi ñuy waajal nga xamante ne at bu jot dañ koy ànd ak suñu jàmbaar bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko célébrer muy 31 décembre. bismillah. tubaarkalla sëñ Abdou Rahmane kàddu yi am na solo lool gannaaw bi loolu balaa ñu ñëw ci bis bi ñuy waajal mu nekk 31 décembre. bëggoon nañu xam alxadimiya ndax ñu bëri dañuy dégg alxadimiya dëgg-dëgg alxadimiya lan la waaye tamit li nga xam ne si moo aju ci wàllu liggéey bi nga faram fàcceel ñu ko ak alxadimiya fan la sosoo ba tur bu génn bu ko defee ñu ñëw ci wàccaayu 31 décembre. waaw alxadimiya moom yaakaar naa ni daa am lu ko jiitu li ko jiitu mooy diwaan bi yaakaar naa ni cosaanam bi mu juddoo ci 1995 nga xamante ne bi sëriñ bi jógee bitim réew maanaam am li muy yëpp taxoon mu woote woon ca Lamsaar ni képp koo xamante ne da ngay soldaaru sëriñ Touba ndax la ko jiitu dem na ci sëriñ Saliou Mbacké ñi nga xamante ne yaakaar naa ni ëllëg dañuy célébrer 17 ans yi nga xamante ne la bi sëriñ bi bawoo woon bi mu demee ci sëriñ Saliou mu wax ak moom ci li mu yëg ak li mu yéene mbooloo moo xamante ne dañuy màndaxe seen bopp ni saaba ya demoon ca Badar sëriñ bi ne ko dégg nañ la sëriñ bi nag moom boobu la muy yëg ci biiram mooy ko woon toog di xaar mu dem Lamsaar woote ne képp koo xamante ne da ngay soldaaru sëriñ Touba te yaakaar ko nag ma fekk si fii si Lamsaar foofu ñu ko fa fekk toll ci lii mu 650 personnes mu taxawal leen ne tey dañuy toroxlu di tawasulul suñu borom maanaam bu aajoo woon ni ñu ñëwee ci àdduna bi ñu ñëw ci àdduna yaakaar naa ni indaalewuñu dara waaw nit buy ñëw ci àdduna du indaale dara mu ne toroxlu googu nga xamante ne maanaam bii suñu borom di indi te indaalewuñu dara bu doon sagoom noonu la ñuy def moo waraloon photo boobu ngeen di gis
mu mel ni dañoo simmi yére yi waaw ci boobu mu tàmbale ci baat bii di allahu moom yàlla gaa yi di wax waahidun moom kenn la kenn unicité de Dieu bi mu ci jógee mu ne Bamba kat sant nan la fii ci Sénégal ndax li ko waral dañoo dëkkee tooñ nga ñuy baal ndax Bamba Serigne Touba mooy kii doxaleeg suñu digganteeg suñu borom waaw ndax tey bu ñu yàlla di baal rek sëriñ bi moo tax ndax bu ñu demee ci xasaay itam yi nu nekk jéggaloo na ko suñu borom te yaakaar naa ni tey ñun ñii di jëfandikoo kenn ku si nekk kuy jëfandikoo xasaayit yi nga xamante ne da cee jublu tuubal suñu borom yow da ngay taxaw ci tànku wala taxawaayu yow mii sëriñ bi muy bind ndax yooyu muy wax ñun ñii rek la ko jagleeloon pour dimbali nu bi sëriñ bi nekkee foofu ab diir ba delluwaat ca Dakar si la sëriñ Saaliw Mbàkke mu baax mi woolu sëriñ Saaliw Touré yëkkati recueil bi mu toll ci 650 pages jox ko xam na loolu du zaahir maanaam 650 personnes ñoo ko fa fekk recueil bi toll ci 650 pages muy silkul jawaahir fi axbaari sarair mu ne ko del yër téere bi te di ko yëraaleel mbooloo mi te dem nañ ci sax ay gëstu ne mooy téere bi ñu njëkk mool dugal ko biir daaray kaamil mu tolloon ci jeesun waaw sëriñ Sam Mbaye mu baax mi moo ko traduiroon en français ndax Sëriñ Abdou Lahad moo ko joxoon ndigal gi léegi foofu ci diwaan bi sëriñ bi gis ni comme liggéey la koo xamante ne dafa jëm ci temporel mooy nit ñi nga xamante ne ay ndaw lañ ñu ci bëri àdduna moom leen jaxase leen te ñooñu li tubaab di wax pour détruire le système il faut ressembler au système mu mel ni moom dafa adopté beneen colka wala beneen melokaan boo xamante ne dafa gën a nuru àdduna ngir mën a ñemeloo ñu mel ni ñun suñu genre yi nga xamante ne ay nitu taax lan jaaruñu ci daara yeeg yooyu waaye moom dafa fexe ba urbaniser le mouridisme maanaam fexe dugal ko ci biir taax yi ba ñun ñi nga xamante ne bu njëkkoon boo da ngay yaakaar ni maanaam boo solul bàyyilaat wala am benn melokaan bi nii mënoo bokk ci sëriñ bi waaw mu fexe ba mu def benn approche boo xamante ne moom da koo créé nga xamante ne yow da ngay gis ni lii mën naa ci bokk ak noo mën a mel muy naxtaan ndax boobu ñi nga xamante ne ñoom la war a tàggat pour teg leen ca la mu bëgg ci finalité bi ñooñu amuñu woon melokaan amuñu woon formation amuñu dara léegi nag moom ban stratégie lay def mu koy jaar ci ay zikrullah di la jaar ci baatu laa ilaha illallah njëkk ci tawbatu nasuux nga xamante ne daanaka da ngay tuubal suñu borom ca mbooleem seen sa cër yi waaw yow suñu borom maa ngi lay jéggalu li sëriñ bi wax ci bët yi maa ngi lay jéggalu ci loxo yi ci làmmiñ bi ci lépp léegi nga xamante ne ndax ndab balaa ñu ci yàq dara faw ñu setal ko nga tuub ba set mu lay nandatal ci zikrullah maanaam jaaree ko ci salaatu ala nabi allahumma salli ala sayidina muhammad hadadama fi mila salatan daiman bi dawaami mulkila muy salaatu boo xamante ne ñun mës nañ am fenn fu nu maaj di ko maajee am benn góoru naar bu nu woo ne nu yéen salaatu bi fu leen ko déggee ñu ne ko ñun de suñu kilifa moo nu ko jox mu ne lii de nit topp na ay nit ay ati te mënu koo am te loolu Sëriñ Tuubaa baaxee ñu ko moom mu jël ko xam ni ñi ma war a dimbali doon yóbbu naa leen ci tuub léegi nag salaatu ala nabi dafa baax ci fóot doomu aadama ak jubale ko ak boromam mu jox ñu tamit baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah laa ilaha illallah fa la góor yàlla yi di rawee nga nekk ci tàggatu googu nga tàmbale gis ni yow maanaam am na beneen maanaam yëg-yëg goo doon am bu wuteeg bi nga doon am waaw mu commencé nag ne comme nag demee na nii da ngeen war a fexe nag yër mbindub Sëriñ Tuubaa yi da ngeen war a fer ijji ñu tàmbalee daara yi taxaw ñu commencé ijji ba ñu ci bëri dem ba nga xamante ne boo leen xoolee da ngay foog ne ñoom mosuñu jaar sax si mbiru àdduna te ñu si bëri ñii ay bandi lañu woon ñii ay agresseur lañu woon ñii daal ay nitu àdduna lañu woon mais mu jaar leen par méthodologie ba fexe ba def ci ñoom maanaam Sëriñ Tuubaa bu sotti léegi nag mu gis ni am na loo xamante ne pour nga mën koo def foo nga organiser ko par groupe parce que nit ñi ñëw at ñi ngay woo ñoom ñëpp bokkuñu waaw bokkuñu léegi ku si nekk da nga koy xool parce que ñii Baay Faalu da leen neex ñii maanaam xam nga waaw mu tàmbalee def ay pàcc ci diwaan bi ñii mu tuddee leen jeesun ñii mu tuddee leen FED mooy fédération des élèves étudiants ñii mu jël leen ne ñoom ñooy mélodie ndax musique Iblis fa la jaar jaxase àdduna waaw boo gisee franc-maçon yi sax boo gëstoo seen mbir dëggantaan njaay ñoom dañoo xam mbirum maanaam fréquence waaw ndax yàlla daa bind àdduna ci ay fréquence yoo xamante ne am na fréquence yoo xamante ne boo tey am na xeetu musique yoo ñu bëri ñu ngi koy déglu wala xale yi di ko wentu xamuñu perversité rek lay def ci nit ki
waaw parce que kooku la muy wax ñoom natt nañ baat ya ndax Iblis a ko utiliser ba nga xamante ne yow boo ko jëfandikoo ca safaan rek nga jëm mu jaar ci musique créée mélodie divine. Mélodie divine maanaam moom orchestre philharmonique la boo xamante ne dafa jël xasaayatu Sëriñ Tuubaa yi di ko waxloo ay instrument lu ci mel ni ay violon ay instrument de corde du rythme nag ndax nee na rythme moom ma nga dëkk sawara waaye mélodie moom ma nga dëkk ci àjjana ndax suñu borom bi mu bëggee jubalee ruu ak jëm ci mélodie la ko jaaree maanaam nandatal ruu ndax ruu bañoon na dugg ci jëm ndax melokaan bi jëmm am ndax question bi ko yàlla yaakaar naa ne kuy déglu Sëñ Sam Mbaye di nga déglu bëri ñu koy wax ne suñu borom ba mu taxawalee jëmm posé ko question ne ko kuy sa borom daf ko ne maa moom sa bopp mu xam ne xamul li mu koy laaj mu jaare ko ci ay étape ba wooral ko ba mu ko wooralee après si la ko mandil ci laa ilaha illallah fexe ba jubale leen jëmm ak ruu ndax ruu dafa sell léegi mu créé fil harmonique bi après mu créé li ñuy wax Kara sécurité Kara sécurité moo jiitu sax maanaam ay ndaw ñoo xamante ne pour ñu mën a servir parce que da nga leen dañ génnoon ci société bi nga war a leen réinsérer société bi kon foog nga tàggat ci ñoom après liggéey ndax yoonu murit moo taxawee noonu alxadimiya nag moom ba yooyu yëpp amee léegi nag mu ne léegi service la au sein de la Mouridia waaw service bu war a liggéeyal yoonu murit ci lan ndax kat danoo nekk ci àdduna dañu war a gëstuwaat ñun ñëpp en tant que ay murit ay aspirants véridiques mais maanaam moom dafa génnee loo xam te ne mi ngi fi woon te sëriñ bi moo ko bind mu ne murit doyul waaye ku dëggal moom mooy ki nga xamante ne moom mooy kiy aajowoo li may woote mooy murit saadeex waaye murit saadeex bi nag pour mu mën a dem ba am day am clairvoyance day aspirer ci dëggu googu noonu moo koy may setantal muy annabil mu ne wuri li wajhal malki sabala kulla muridin saadihin nabila sëriñ bi wax ko mu doon baat yoo xam te ne mi ngi fi woon am ñoo xam te ne gisuñu ko woon te sëriñ bi nee nii kan lay woon yoonu salut bi mooy ki nga xamante ne moom dafa dëggal maanaam ci biir dëggal googu noonu moo koy may mu am intelligence su setantal googu nag moo tax tey ñu xool jamono nu mu demee nii nga xamante ne politique ñëwee na mel ni lu jël place boo xamante ne jéggi na dayoo tey homme politique teg nañ ko foo xamante ne boo deful ndànk sëriñ bi sax wax ñu ne déedéet la homme politique ba wax moo gën a dëggu muy loo xam ñun dañ ko fee bàyyi te sëriñ bi loolu noonu préparé woon na ko ndax ku gëstu ci taarix yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu tàmbalee màq moom tawxiid la doon jàngale ba mu ñëwee Médine nag moom moo nekkoon président bi moo nekkoon attekat bi kon côté boobu nga xam te ne mooy defar aspect social bi aspect dëkk bi boo ko bàyyee ak àdduna bu loolu dominer rek après li nga bëgg def mënta nekk ndax ñun ba tey ñu sommes sous l'emprise coloniale waaw feet yi ñu jox mu bëri loolu nañu waxante dëgg feetu lan la nañ ko laaj feetu yi ñaam muy màggal di tabaski mais feet yooyu ay ñaari fan lañ la koy kii mais da nga gis feet yi dañuy jël lu mat 15 jours jox la ko ñan ñoo ñu sampal feet yooyu loolu nañ ko gëstu sëñ bi nag loolu la gis nag ne am na lu ñu baax waaw mu asiyaasatu ban politique yi mooy politique ku Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa politique am mooy politique bi nga xamante ne mooy wax ne yàlla nee na yonent bi nee na alxuraan wax nanu léegi nag ci biir loolu nag la xam ne kon faw service boo xam te nekk au service de la Mouridia pour maanaam delloo siwaat yoonu murit ci lii sëriñ bi bëgg dëggantaan njaay yee leen pour ñu mën a maanaam doxal programme bi nga xamante ne mooy waxu Sëñ Tuubaa te mu tënk ko ci Matlabul Fawzayni par étape mooy service de la Mouridia